ودود كل أبدا بالود ودامني أثر الوكد ودود كل أبدا بالود ودامني أثر الوكد. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar. fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fàtt yi lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. li ñu ciy tere tere wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. fukki fan ak juróom ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. ñaanuk bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku yar ab xaj te du xaj boo xam ne rëbb la koy dawee wala wattu mi ngi wàññi ab yoolam bis bu nekk lim bu bari. xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man iqtanaa kalban illaa kalban daariyan li saydin aw kalba maashiya fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qiraatan. rawaahu Buxaari wa Muslim. لمن